Udaje sa sa nabi Malayo.
Udaje Sasa Martwi mën naa ñëw.
fa la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah
fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah. kaddu yi daal bari mooy nan delloo suñu bopp nag ci yarub kër gi léegi nag sëriñ bi moom wàccoo na ak ñun liggéeyloo nanu liggéeyal nan ko ñëw na xool si liggéey bi nan ko may fu mu jaar yëngu bépp na de Baye Fall jërë ngeen jëf nee jërë ngeen jëf kaddu yooyu rek la doon jottali moom Serigne Saliou Fall ndax li tax ma di ko wax nag ndax léeg-léeg li tax mu di ko wax bi sëriñ bi ñëw daal gis naa loolu moom xaw na maa jaaxal gis na loolu xam na ni xaw na koo jaaxal ba feeñ ca wax ji te it xaw na maa tiitloo xaw na koo tiitloo nag bu sëriñ bi dee tee ñëw bu sëriñ bi dee tee ñëw boof leen nan boof loolu de moo daan am loolu daan am de ci liñ fi jot a fekke ñoom daan ko gis bu kilifa daan ñëw ñëppay sukk kenn du yëngu ba mu jaar ci seen biir ba jàll kenn du ko xalaata nuyu wala nga yëkkati sa kàddu waaye yëngu bii ñu fi yëngu tey jii doy na waar lool ñu ngi sant nag ñëpp te ñuy may sëriñ bi rek muy gis liggéey bi ak dal akuk teey mooy mën a tax mu ñemee dugg ci suñ biir sëriñ bi ñemee dugg ci suñ biir waaye lii ñu doon def léegi suñ ko bawul dey daañ ñu xañ sëriñ bi ci mu gis sunu liggéey bi dinañ ñu xañ sëriñ bi ci mu gis suñ liggéey bi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf sëriñ bi gis na liggéey bi waaye manoon na jëwriñam ji mu daan yebal mën a dox ba tiim ko dem ba tiim liggéey bi waaye fi mu ne mënu ko ndax bu jógee mu jóg sëriñ mii jóg sëriñ Mbacke Fall mii jóg ñëpp dañuy bëgg a jóg te kenn ku nekk ci ñoom am na lu ñu la def loo am nga lu lay def loo moom mii itam dafa am lu ñu koy def loo moom Serigne Cheikh Fall mii dafa am lu ñu koy def loo kon buy seeti liggéey bi may leen ko mu dem xool liggéey bi ndax moom loolu ndax moo nee na moom loolu yéen li ngeen moom yéen a nga ca yooyu wax leer na de dinañ ko jëfe de jeex na dinañ ko jëfe sëñ bi dina jug dem xool ko waaw bismillah waaw waaye moom si rek maa ngi sant baax baax sëñ bi dem li mu def rek ba wax sama ko kenn jóg ndax loolu lu tax du wax waxoon bu ko waxee wax yu rafet wax nañu ko jëwee li ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci Serigne Amdi Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall mu jëm ci jëwriñam ji di Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng xanaa mu jàllale ko rek ci mboolem njabootuk Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne ñoo teew fii di ànd ak Serigne bi liggéey bi Serigne bi nee na teewlu na kàddu yi yëpp nee na kàddu yi Serigne Saliou Fat Saw yi nee na teewlu na ko bu baax te nee na ni ko Serigne Saliou waxe noonu rek la nee na mi ngi koy sant di ko gërëm ci noonu mu ko waxe te xam ne li mu wax lépp lu wér la dëgg la nee na teewlu naat kàddu yi Serigne Cheikh Ngunda mu ne kàddu yooyu de mënu ko woon a ñàkk dégg tey jii ndax nun ñëpp maase nañ xam ni Serigne Cheikh li mu wax lépp lu wér la ndax nun taalibe yi dañu koy dund bu wér a wér waaye nee na Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng nee na mi ngi lay jottali ay cantam di ko feddali bu baax ci sa jëmm ji ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga àndal yëpp ndigal lii nga xam ne
jaar na si yow jàll si murit yi teew si kanamu sëriñ bi sëñ bi nee na bég na si murit yëpp nee na kenn ku si ne noonu ko sëriñ Moussa waxee ab taxawaayam ràññiku na lool si liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ Mountakha di liggéeyloo muy ndogu yii nuy togg ndax kenn ku ne ñëw nga fi moom waxtu wu ne di jaayanteeg moom ak di feddali ak di yeesal sag jaayante ak moom kenn ku ne la nga am lépp indi nga ko jox ko sëriñ bi ngir mu defal la ko si liggéeyub sëñ Tuubaa bii nee na mi ngi sant taalibe yi nee na mi ngi sant bokk yi nee na mi ngi sant ak njabootuk boppam muy rakki boppam yi nga xam ne ni mu ko waxee rek danoo bàyyi seenu njuréel ak seenu cër fële jënde ko ak taalibe di déglu ndigal te fas yéene koo jëfe te sëriñ bi mosu leen a dégg si dara lu mu leen di tere wala lu mu leen di aaye sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne bëgg na si njaboot gi yëpp bëgg na si taalibe yi taxawaay bii nga xam ne am ngeen ko si bis bii wala sa njalbeen nga ba léegi dara ump ko si lenn lu si ne ñi ngi ko koy gaaral di ko wax di ko nettali mu di ko xam di ko jàpp bu wér-wér lenn lu ne nag lu si waay joxe nag agsi na fi moom loola mi ngi koy seere lu waay joxe rek mu jëm si liggéey bi sëriñ bi nee na agsi na fi moom te jot na si mi ngi leen di sant te di leen ñaanal sama borom kattanal leen te wéral leen te yokk leen ay xéewal ba nu ngeen bëgg a jekkoo liggéey Cheikh Ibra Fall bi ngeen mane ko noona wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Fall lépp bagage yaa ngi nii de bool yaa ngi nii njaarim jaa ngi nii Tuubaa jaa ngi nii loo fi seen rek murid yi ko fi indi te jaar ko ci yéen addi Cheikh Fall ko def waaye kàddu yi nga ñëw Fall dugg na lool de yaakaar naa boo lëggee dina wuute te fi ñu koy xamee mooy bu sëriñ bi jógee bay fatu ñëpp dañuy tëdd bu sëriñ bi jógee bay fatu boo yëngu seet foo tëdd ñëpp bay tëdd dootuñu taxaw duub nañ ko dootul am nañ ñu jéggal ngir jëm di Cheikh Fall ak bëgg rek la waaye du ab xam dootul am su amatul neen bu amatul jéggal nañu bu amee nag baalu ñu jéggal nañu mburu maa nga nee di dugg lépp ngi ñëw lii moo jëm Touba lii moo jëm Njaarim nee Njaarim liggéey bi day def toujours dañ koy def ñaar benn Touba ñaar Njaarim benn ngir lañ koy séddalee ca Touba foofu day gën a yaatu ci Njaarim ndax mboolem njabootu Serigne Touba bi liggéey bi kenn ku nekk dañuy fexe ba liggéey bi egsi ci yow kër gu ñu dugg rek la ko dalee ci kër sëñ Modou Moussa Mbacké ba mu jeex góor ak jigéen da kenn ku nekk da cay am ba ni koy egg ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada noonu lañ koy defee Fall góor ak jigéen fu Cheikh Fall yéen ne ko dabul góor ne la fa yéen ne ko dabul jigéen ba kër sëñ Touba daj kon sëñ Amdi Fall Modou benn ñu yaa ngi dellu ñaan rek nga gën koo jekku de waaw kon xam naa Serigne Cheikh si Saliou nee na si Cheikh Ndiaye mel gis na ko dégg ngeen kàddu yi dem gi rek a ci des nag buñ ko mën a daal fi ne dañuy tëdd de raaf yóbbu bool yi buñ ko mënul nag bu accéléré wala nga corné leen waxoon fi teel bi wax toog leen ba ñii taxaw wax ni nañ ko defe nii ñu defe ko noonu loolu yomb na gaañi na tibb jox murid yi sëñ Cheikh mu ne nee na ñaan na wute tibbal jox murid yi troisième coupe nga aj baax bi ñaan lu tibbal jox ñu yaa ko moom tibbal jox ñu amin na tibb jox ñu yaa ngi leen lu bari léppay fees ci loolu Cheikh Ibra min faat njega amin raayo leen toog leen rek leen waxoon de toog leen
la ilaha la la fa la ilaha illallah la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah
fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah